من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi nga xamante ni ñooñu baaxoo dañu topp ci suñu télé bu am solo bi di Ndànk-Naar TV ñoo ngi leen di nuyu ci baatu jàmm ak yërmande ak barke muy salaamu aleykum wa rahmatullah yal na leen ko yàlla defal di def ni ñuy baaxoo di ko def nuyu kilifa yi ñu Cheikh Al Becaye ibnu Cheikh Al Becaye waaye nuyu Serigne Mohamed Mahfouz ndax yilif gi ñuy yilif njaboot bi yéen ñi ñuy topp nag jël si waat nañu ak yéen ci seen émission bi bu mag bi di Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayatullah tey jëm ci wàllu fiqh nga xamante ni première partie bi muy suñu émission bu njëkk waxoon nañ leen ci dayo fiqh solo gi mu am solo ak fi mu jaar ak pàcc yi nga xamante ni ca la bokk ba ñëw nag ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Sidil Mokhtar Kunti mi nga xamante ni moo bind téere bu màgg bi ci mazhabu malikiya muy téere boo xamante ni téere bu am solo la yal nañu yàlla may yaatal suñu gën ubbi suñu xel ba lim ci jot a jàngale ñu mën cee jël ci dara mën ko jëriñoo yal nañ ko yàlla subhanahu wa taala defal kon tey liñ leen di defal mooy dañuy présenter ki nga xamante ni moo bind téere bi muy muallif bi muy Cheikh Sidil Mokhtar Kunti boobu mooy suñu tomb bu njëkk buñ ci noppee ñu soog a nag ñëw ak yéen ci li nga xamante ni mooy thème bi muy téere bi di Fathul Wahhab fi bayaani alfaadi hidaayatullah soog a ñëw nag ci masaa'il yi nga xamante ni moom la indi Cheikh Sidil Mokhtar buñ koy présenté mën na gudd mën naa bañ a gudd ndax da di boroom xam-xam boo xamante ni bu siiw la bu boroom xam-xam yépp xam li arab di wax naan rajulun ghaniyun an taarif moom la dafa am ñenn ci nit ñoo xamante ni seenu daraja ak seenu may na leen bu tuddee seen tur rek ñëpp xam leen ndax mag ñi bind nañ ci moom boroom xam-xam bind ci moom ñu bind ci moom ay téere yi téere boo demee ci ku mel ni al Bartali ci téereem bu ñuy wax Fathu Shakur moo ngi fay bind di takkal Cheikh Sidil Mokhtar ay grade yu bëree bëri du fi xaj du ñu mën a lim yëpp waaye buñ ci limee rek ci wax gi mu njëkk a wax ni qutbu rabbaani wal gawsu samadaani al waliyu saalih zul barakaati shahirat wa cheikhul ashyaaqi assaadaati man zaharat barakatuhu sharqan wa garban wa manaqibuhu fi nnaasi ajaman wa araban saaqil murid umdatu ahli tawxid cheikhul muhaqiqina murabbi saalikin noonu la ko jàppee ba mu jeex Bartali wax ni Cheikh Sidil Mokhtar ci ay doyom ci wàllu nitu yàlla ci wàllu wilaaya mu takkal ko darajay xutbu te xam ngeen ni xutbu daraja lu bu mag ci nitu yàlla yi waaye xawsu tamit di daraja bu mag ci nitu yàlla yi fa am ci li ñuy wax al maabudun ñoo xamante ni yàlla da leen a def ay nombre yoo xamante ni du ñu yées ci àdduna du ñu wàññeeku du ñu yokk wàllu yi dafa am ñoo xamante ni 300 la ñuy doon am ñoo xamante ni 70 la ñuy doon am ñoo xamante ni dañuy doon 40 am ñoo xamante ni dañuy doon ñett am ñoo xamante ni benn la ñuy doon xawsu nag benn lay doon ci kaw suuf xawsu bu benn xëy na xawsu génnee àdduna yàlla subhanahu wa taala jël benn xawsu remplacé ko daal di jël beneen ci badal yi indi ko ci palaasu xawsu ba noonu lay def waaye ñoom seen nombre bu ñu wàññee ko ci kaw suuf kon loolu garaat la bu mag a mag bu wax ko ni cheikhul ashyaaqi mu ni mooy sëriñu sëriñ si loolu Bartali wax na dëgg ndax boo demee ci ku ñuy wax
Nabighatul Ghalawi moom dafa def jazm bi anna cheikh ida utliqa fi biladi Shinqiti fal maqsuudu bihi cheikh Siyidi Moxtaari Kuntiyu duna nizaa'i. nee na baatu cheikh buñ ko waxee ca Mauritanie ci jamono jooju te jamono jooju Mauritanie dafa feesoon dell ak nit yàlla muy jamono joo xamante ni boroom xam-xam yi fees fa dell. Nabighatul Ghalawi mi di boroom xam-xam bu mag moom tamit mu wax ni dëgg-dëgg daal bu ñu waxee cheikh rek yam ci baatu cheikh rek yam ci kooku Cheikh Sidi Moxtaar lañ ci jublu, ndax bu ñu toogoon ci gàdd gi naar yépp génn toog wala sëriñ sépp génn toog te nag waxul nag ci awaam yi waaye dafa wax ci nit yàlla yu mag ya. nee na ñooñu foofu bu fa Cheikh Sidi Moxtaar toogee bu ñu nee yaa Cheikh Sidi Moxtaar rek mooy am sañ-sañu jub taxaw, keneen bu sañ a jub. moom la wax ci ñaari bayt wax ni acheikhu bil itlaaqi lil muxtaari ibnu ahmadi ala alxiyaari wa gayruhu la budda an yuqayyada bi ismin bihi summiya xiina wulida. nee na cheikh daal bu ñu ko boyalee kanca na mu mooy Cheikh Sidi Moxtaar ibnu ahmed alal xiyaari nag ca ñu gën ca nit ña, waaye wa gayruhu ku dul moom la budda il faut an yuqayyada ñu tënke la lan lañ lay tënkee bi ismin ca tur ba nga xamante ni summiya tuddee nañ la ko bihi ca moom xiina wulida waxtu ba nga juddoo. kon Cheikh Sidi Moxtaar loolu mooy dayo. beneen boroom xam-xam waxaat ci cheikh wax goo xamante ni wax bu rëy la, ñaanal ko tamit ci ñeenti bayt yoo xamante ni foofu la ñuy daanelee incha allahu taala. bu ko defee ñu xaaraat ñu ci 3e émission bi incha allah dinañu ñëw nag ci téere bi. mu wax ko ni balligh tahiyati ila al muxtaari siraajuna fi hadihi al amsaari wa qul lahu falyad'u bil xayraati fi hadihi dunya wa fi lmamaati. ya rabbu zid li cheikhina al muxtaari karamata tawfiqi fi l axyaari wansurhu ya rabbu ala al a'daai wa atihi bi axsani al jazaa'i. yow mii jëm ca Cheikh Sidi Moxtaar jottalim ñu ko suñu nuyoo, ndax moom kat mooy làmp bi leeral àdduna. da nga wax ko ni na ñaanal àdduna ay yiiw ak yiw goo xamante ni dañ koy jëriñoo fii ci àdduna, waaye bu ñu génnee àdduna tamit mu jëriñ. waaye ñoo ngi koy ñaanal moom Cheikh Sidi Moxtaar moom mii suñu sëriñ ñun ñëpp yàlla na ko yàlla defal karaamata tawfiq muy tedd nga yëwén, muy tedd nga boo xamante ni dafa làmbe ñëpp. waaye wansurhu na nga ko dooleel yaa rabbu alal a'daai, na nga ko dooleel ci kaw noonu mi waatihi da nga jox ko bi ahsanal jazaa'i ci gënu pay. kon yàlla nañu yàlla defal gënu pay. bu ko defee loolu moo doon jéem a indi rek taarif ci Cheikh Sidi Moxtaar Kuntiyu. bu ko defee incha allahu taala ci 3e émission bi ñu tegagum foofu suñu loxo. bu ñu delsee incha allahu dugal leen nag ci li nga xamante ni mooy téere bi ak ban doyo la am, présenté leen téere bi nag soo ko nag dugg nag ci li nga xamante ni mooy njàngat mi dëgg-dëgg muy masaa'ilul fiqh bi yooyu. wasalaam.